waaye sëriñ bi ki nga xamante ne nag moom jafe-jafe mooy awram day dellu. moom jafe-jafe awra bi dellu sëriñ loolu lu koy waral ndax tamit bu dalee nit loolu am ko ci saafara. bu baax sax rab da koy def. rab dana la fiire ba. day bëgg di delloo sa awra. ndaw si di découragé yow yaa ji na ngay découragé. boo tesee les seetkat boo xam ni day làmbaatu mu ni la ndaw si daa ay gaaf wala da laa umu la. rab bi bëggul sëy bi. dëgg la. rab bi bëggul sëy bi. waaw. rab bi bëggul sëy bi. ni mu koy defee góor pourtant noonu la koy defee jigéen. rab dana tëj jigéen ba fu ñu sëyee day metti ba ndaw si du bëgg dara ci sëy bi. dara du ci bëgg te bu yàggee noonu lay doon. ndax loo xam ni bànneex ni ci war a yëg di ci yëg am na ci te bëgg ci dëkk bu yàggee noonu lay indi. da ngay dem ba bu ngeen ñëwoon seq sax xeex ak xuloo moo leen koy gënal. dëgg la moo tax rab da koy def waaye loolu mën na ñëw bu baax a baax a baax. loolu am na saafara sa njëkk. macha allah mu nekk lu am solo waaye dama képp ku ma ko jox fexeel a enregistré sama numéro bu la réeré di nga sonn de ndax ñetti guddi bu ko amee moom suñu muur loo man def ba jot bi di nga ko def. di nga gis lu la jaaxal bu dee dafa dellu ba naf si di bàyyi. booy def rapport di gaaw a egg loolu ba jaaxle sa bopp. fexeel jël pomade bi. nit jëfandikoo ko dégg lu ne loo xam ne du ma ko bëgg a tudd vocal ni sama téléphone dama mujj ay damay jàpp moo dama xam nit ñi sonn nan tawat nan waaye ba tey garab gu leen faj la mënut a gis garab gii de damay wax ne li ma ci daj ci liggéey man na maa doog ñetti guddi yoo xam ni daanaka bët duma ko gëmm ngir bëgg saytu ko saytu gu leer loxo kenn doyuma ci man képp maa koy liggéey sama bopp bu jeexee maa koy liggéey barab yi mu nekk muy Touba ak Dakar man sama jëm boobu dama fay nekk ndax bëgg naa képp koy jëfandikoo ñetti fan bu ma bëggee gis man maa gis ma jox ko sama jëkkër waaye guddi googu weex na ma xat damaa xëy dew ma marché ba yeboo koo koy wax ne ko bu fekkee day xëy di liggéey suba gi bu ko jël ndax bu boobaa du xëy liggéey. pomade yi nekk loo xamante ni si dana def ñaar maanaam dana yokk awra dana ko guddal dana ko dëgëral beneen bi tam nit ki su ko utiliser moom mën naa ne du wàcc maanaam day sëy ba sonn rek bàyyi waaye mën naa li ñuy wax wàcc moom dana ko yéex a def lool su ko defee tamit pomade bi boo gisee jamono ji ñu koy faral di defar ci jamonoy sedd ci nit ñi nga xam ne dañoo amee feebaru néew kàttan ci jamonoy sedd la leen di gën a sonal mooy ñi nga xamante ni si benn ay moodu lañ waaye laa ñi nga xamante ni si dañoo ragal sedd wala dañoo amee seen seddu bopp nga xam ne bu jamonoy sedd ñëwee seen deret du circuler ñooñ ñëpp itam dañuy soxla pomade bi su ko defee itam am nañ ci sunguf yoo xamante ne si su nekkee ne nit ki dafa ndoxam dafa bariwut war a mal ni moom dafa bariwut it moom daf ko yokk bu baax a baax waaye pomade bi daal pomade